dama doon waxtaan ak moom léegi na ko man de dafa am ay information yu ma yëg ndax man nag su ma nekkee Ndakaaru fu nekk lay dugg am naa accès fépp ma am information boo xam ne bi dama doon déglu boobu ba léegi dégguma mu wax ko te yi fi jàmbur ñeme woo koo wax ci mbooloo te tàggoo woo ma ne ko waaw man de am na lu ma doon dégg lu neex te man dégguma nga wax ko mënuma loolu laan la ma ne ko man de déggoon naa ne yaag DG Senelec am na lu ngeen kii woon loo xam ne da nga ko waroon a indi daara mënuma effectivement ma ne ko ah loolu de man boo ko waxut it man danaa ko wax ndax mën na fee ñëw ñeneen jël ko def ko seen yëpp te fekk defoon ko te fekk yaa ko def donc moom mu lijjanti woon ak directeur général bu Senelec lépp luy armeel fii ci Jolof dana ko électrifier benn ñaareel ba mooy li wër daara valeur 365 millions quartier périphérique yëpp moom décroché na ko ci DG pour ñu éclairer loola nag rafet na bu mbooloo mi toogee ñëpp toog Jolof gépp toog daara gépp toog nga wax leen loolu ñu xam ne yow mii sa xel ak sa xalaat yépp mi ngi nekk ci daara te loo amit fii nga ko jëmee donc loolu laa amoon ci loo xam ne maa ngi ko doon joxe pour information na ngeen ma baal àq ci li ma jëlaat parole bi